xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ab vague de solidarité bu ñu gis ngir tiktokeuse bi di Ndaya Beauté ginnaaw ba nga xamee ne daan nañ koy teg loxo ci ab tontine bu toll ci 42 millions de francs CFA loolu day daan na mujjee nekk nag ab polémique bu mag lool ginnaaw ab cagnotte boo xam dañ ko organiser woon ngir dimbali ko mu daal di fay ay borom loolu day mu mujjee tourné au vinaigre l'ex danseuse Mbathio Ndiaye daan nañ ko accusé nag daal moom mi dafa détourné 1 million ci 20 millions yi nga xam ni daan nañ koy récolté déjà ab scandale boo xam daan nañ enflammé les réseaux sociaux Mbathio nag daan na expliqué kenn nag daal moom mi jot naa jox xaalis bi nijaayu Ndaya Beauté waaye kooki nag daan nay weddi nag encaissé wul somme bi nga xam ni moom moo jóge ci Mbathio Ndiaye mu nekk nag kon beneen mbir bu doy waar lool ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy xamle ni ñoom dajale woon nañ lu toll ci 20 millions ngir jàppale ki nga xam ni moo di Ndaya Beauté. ay góor jigéen yu ñu bett ca kër Mbay Fall loolu de am na rebondissement bu ci am mbir mi nga xam ne moo secoué si des postes de kër Mbay Fall depuis la nuit du 17 avril au 18 avril loolu yi daan nay am beneen développement avec l'arrestation d'une troisième suspect rapporte l'observateur présenté au parquet. Trey Gueye ak Adial ak Mba daan nañ leen inculpé ginnaaw ba ñu placé leen sous mandat de dépôt par le juge d'instruction du deuxième cabinet ñoom ñaar yi nag daal daan nañ leen toppee acte contre nature transmission volontaire du VIH waaye troisième bi nag ñu ngi ko inculpé ngir mise en danger de la vie d'autrui mbir mi ci ginnaaw ab découverte nocturne buñ sukkandikoo ci quotidien bu groupe Futurs Médias intrigué par des bruits provenant de la chambre de son cousin une jeune fille ouvre la porte et le surprend nue en compagnie d'un autre homme alerte bi nag mu daal di koy joxe à la famille loolu daal di provoqué rapidement ab agitation ci quartier ba ab ful daal di jug ngir daal ci kaw ñooñu nga xam ñoo doon def jëf ju ni mel ginnaaw ba waaye takk der yi mooy gendarmerie de la zone France industrielle ñoom ñu daal di ñëw kon daal di exfiltré ñooñi daal di leen di jàpp ginnaaw ba daan nañu amal ay examens médicaux yi wane ni ñoom ñaar ñi dañoo amee doomu jàngoro bi ñuy wax VIH/Sida abonné leen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi.